شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñëwaat yéen ci naafila bis bi ci téere Sëriñ Suhaybu ci guddi ñaar fukk ak juróom benneel. naafila gi fukki rakka lay doon. rakka bu ne Faatiha benn yoon, alxaalixatu benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. te bu noppee mu jéggalu yàlla lu man képp koo def yàlla suñu borom dina ko muccal ci sawara mel na ko wóor diiru jamono jépp, te dañ ko bindal tiyaaba ju toll li mu biddiw yi ak xobi garab yi ak yeneen njariñ yu bokkut ak yi. leen jox dig daje bu suba insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان